am ñu ngi lay nuyu. waaye delloo ziar bu wér. ñu daje fii ci point de presse ki nga xamante ne moo di Fallou Fall gannaaw nag li nga xam ne jot na xew ci li nga xamante ne moo di dossier bi ñu bàyyi leen sànni ci li nga xam ne moo di say kàddu gannaaw sa tey. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu sénégalais yëpp di leen remercier yéen tamit seen présence di wax juste dossier bi fu mu toll ñëpp xam nañ ko instant bi lu si des mooy ñëpp ñu àndandoo pousse dossier bi xam nga ñaan si yàlla tamit le 25 bi lépp gaaw jeex incha allah suñu frère ñibbisi et puis bu ñibbisee tamit le combat continue parce que am na yeneen yoo xamante ni yeneen institutions yoo xamante ni war nañ ko dénoncer tamit loolu la quoi. d'accord ndax jàpp ngeen ne seen ñëw dinañ ñëw comme bi nga xam ne bii passé xaaroon nañ leen mais gis nañu mujj ñu ñëw ba ñu mujjee renvoyé li nga xamante ni moo di mbir yu waaw te mooy nañ ñëw duñ ñëw instant bi daal ñun li ñu war ñu ngi koy def en tout cas ñu wax ak ñoom daal wax la ñu mën ak ñoom am nañ ci yaakaar tamit parce que bii passé tamit da wax nañ ak ñoom mais ñëwuñu bii tamit suñ ñëwul graaw ñu daal essentiel ñoom juge nañu xam ni Fallou Fall yàgg na fa et puis je pense pas que ay témoins ay affaire yoo am na sens quoi waaw mi ngi noonu affaire daal nañ ko teg ci yoon rek. tey ñu jëloon tuuma teg ko sa kaw mu nekkoon lu diis loolu sénégalais yëpp àndoon ceeg yow ci combat boobu tey ëmma génn ñëw tamit jàpp ci li nga xamante ni mooy combat Fallou Fall lan moo ko motivé. waaw loolu mooy yoon parce que boo gisee par exemple man sama cas sénégalais nu ñu si jàppee woon et tout bon du yoon man ma génn war a toog croiser les bras alors que am na sama benn frère bu toog fee bu tëdd fële subir comme man li ma subiroon comme day yoon la quoi ma ñëw jàppale ko voilà même bu fekkee li ñuy def amul c'est pas amee daal yoon la ñu ñëw jàppale ko quoi. ban appel ngay lancé par rapport ak tuuma yi nga xamante ni ñoo ngi koy jël di ko teg ci ñi nga xamante ne ay victimes lañ. dégguma. ban appel ngay lancé par rapport tuuma yi nga xamante ni ñoo ngi koy jël di ko teg ci ñoo xamante ni victime lañ duñ ci dara. waaw xanaa ñu gën a xool parce que man su may blâmer du ma blâmer peut-être ñi koy def damay blâmer les hommes de loi man ñoom laay blâmer quoi parce que am na yoo xamante ne ni dégg-dégg rek yenn yi boo ko déggee rek war nga xam ne du dëgg quoi mais ñu gën a liggéey quoi gën a def enquête yi parce que mënuñu la wax benn wax rek nga jël nit dugal ko ci biir kaso bi foog ni kaso bi dafa yomb wala dara c'est pas dafa lii daal dafa. bu ñu jëlee sa cas ak kaaw ki nga xamante ni moo di Fallou Fall ñu gis ne boobaak léegi askan bi ñu ngi ci combat bi waaye yéen aussi ci combat bi desu leen ci ginnaaw benn yoon ndax bu Fallou génnee da ngeen di continuer combat bi ngir xeexal ñi nga xamante ni aussi teg nañu leen tuuma te ñu nekk ci li nga xam ne moo di prison bi. waaw combat bi du jeex dañ koy mëne parce que voilà combat bi du jeex parce que tant que injustice mi ngi am rek dañ koy mëne quoi incha allah. le 25 naka ngeen koy programme naka lay demee le 25 waaw comme bi passé rek teel a ñëw def mobilisation ñëw parce que lii nit yi du si am solo la quoi ñu ñëw ñun ñëpp jàppale suñu frère ñaan rek parce que ñun amuñu benn doole day ñaan juste ñu bàyyi ko incha allah. Fii yëmbal fii nii këram koñam mbedd face la quoi comme bi passé de 7 heures 8 heures fekk ñëpp ñëw ñu àndandoo dem incha allah. moment yu mel nii moment yi bu ngeen tolloo fii seen état d'esprit lan lay doon yéen ñi nekk si kaso bi nga xam dañ leen war a jugé waat xamoo leen ndax dañ leen dëj wala déet. deuxième bi mooy ban combat ngeen war a mëne ba ñi di accuser bëri waaye boobu noonu nag ngeen combattre ko mu mën fi jógee. waaw moment yi nekk si kaso bi moment yi ñuy dund day métti parce que lii la quoi benn poids la buy tegu sa kaw boo xamante yow imagine ñu ne la dañ lay juger nit ñu ne la dañ koy juger xam nga ni loolu kenn xamul na la fekk yow ki lay juger sax xamul fekkeewul quoi mu ne da lay juger waaw yow d'une part peut-être su nekkee am nga benn force intérieure bi di nga ko gérer peut-être tamit mën nga ko bañ a gérer yàlla moo xam mais tam lu métti la lu diis loo xamante ne nii mënoo sax expliquer lépp quoi mais juste xam naa parfois soo àndee gëm yàlla ak xam ni yàlla daal mooy fépp nga sant yàlla xam mooy loolu. lan ngeen di yëg bu ñu leen tuumaalee tëj leen lu yàgg ñu doog leen di jugé ñi leen defoo leen dara libéré waat leen ngeen dem ci yàggaay bi nga xamante ne def nañ ko prison te defoo leen dara. waaw
d'une part day metti quoi parce que ñu jàpp la tëj la fenn ay at wala boog ay mois ñëw benn jour ne la kaay génn defoo dara après sans dara quoi sans dara ñu la ñibbil noonu di nga am métti déception yooyu yëpp di nga ko am parce que temps dafa cher quoi temps dafa cher voilà loolu la quoi. amiin amiin incha allah. mu am naa ñu siiw ñoo xam ne dañoo amoon problème ak yoon ñu gis ñu génn mercredi bi passé tey bi nga gisee ñooñu lan nga leen di wax ci ñaar ñooñu nga xam ne tëdd nañ 3 mois ba jotu génn. waaw ñu gën a santaat yàlla rek defaraat seen vie xam ni kaso moom ñëpp fay dugg quoi ku baax dafay dugg ku bon dafay dugg ñoom nañ sant yàlla ba ñu fa yàggulee tamit xam nga heureusement génn nañ sénégalais yi accueillir na leen bu baax ñoom tamit nañ génnaat xoolal am la tête haute xoolaat seen dund defaraat seen dund loolu kese la. ndax yaa ngi jéem a xalaat teg association boo xamante ni comme dund nga lu mel ni nga jàppale ñi nga xamante ni aussi dañ koy dund te amuñu doole pour nga taxaw leen. waaw ñu ngi si liggéey bu baax yéen tamit maa ciy xaar seen jàppale incha allah yàlla baax xam naa temps yi rek yàggatul dara quoi ñu lancé ko incha allah. waaw di leen sant encore di leen gërëm di wax alhamdulilah li lañ bëggoon suñu wootee ñëpp ñëw. xam ni ñu xeex su injustice di wax rek le 25 mercredi bi na ñëpp ñëw jàppale suñu frère incha allah bii pa moom dañ koy dem jëli indi ko quoi amul dara lu si des quoi daa sant yàlla. merci incha allah.